asalaamaaleykum wa rahmatullah àdduna wërngal këpp maa ngi leen di nuyu di leen bëggee di leen chara alhamdulilah vidéo bi bu Adama Fall mi nga xam ne ni wax lu dul dëgg ak lu mu xamul moom da koo sonal gars yi woo nañ ma fu ne ci àdduna di ma ko wax vidéo bi nag tey ci suba la dox ba ak ci sama téléphone Adama Fall yow ñi lay informé amuñu xam-xam ndaw soosu premier li ma la ciy dolli waatal defoon naa ci benn vidéo bu gàtt mais li ma ci dolli Gambien nan lay nekk responsable Pastef en Gambie loolu premier mooy kàcc naar yu mag yi Adama Fall yow amoo xam-xam te ñi lay jox source amuñu xam-xam loolu veye ci bu baax dal gëstu xam-xam yi islam lim ñu sant nee na xibaar bu ñëwee ak fu mu mën a jógee fa yetta bayeno na nga ko leerlu dal leerlu xibaar yi boo bañee di fenn yow chaque jour nga génn fen génn jégalu fen génn jégalu fen génn jégalu loolu baaxul ci ku bëgg a doon kilifa gis nga réew mi ñun mun nañ di wax di sos comme yéen ni ngeen koy defee mais loolu amul njariñ sos amul njariñ kàcc amul njariñ fen amul njariñ kii yow waxoon naa ko ma waxaat ko responsable Pastef yi en Gambie loolu sunu vice coordonnatrice moo nekk jigéen tuddul sax Aïssa Fati boobu kooku Yacine Fall la tudd moo topp ci coordinateur Frédéric Diédhiou secrétaire général bi Alassane Niang côté communication bi man mii maa ci nekk ak ñeneen tu vois ñu miin ma ci débat télé yeeg rajo yi ma fay dem di fa teewal parti bi di ma yónni ma leen di teewal ci plateforme yi kon tey yow lii Gambien yi yëpp sax ñi nga la njëkk a démentir man ki ma njëkk a yónnee vidéo bi wax ma histoire bi Gambien la ñu ko woowee Kara ñooñu Gambien yi sax ñoo njëkk xam ne yow da ngay kàcc da ngay fenn gis nga mbir mi yéen ak nu ngeen ko mën a lëjëlee ña ko sekk seen problème ñoo sekk seen problème Mr Thiam moo am problème ak xale bu jigéen bi na ci justice seet yàlla bañ ci seet benn farandoo bu muy def bu nekkee ndaw si moo tooñ ñi teg ko ci yoon bu dee ndaw si lañ tooñ ñi bàyyi ko mu ñibbiwaat man loolu moo ci sama xalaat mais loolu amul lu ngeen ciy fen kii amul benn connexion ak Pastef Gambie encore une fois ma waxaat ko amuñu dara lu ñu léeg moom billahi wallahi wa tallahi man ndaw si ci problème bii laa koy doog a xamee te bari naa ci morom te Pastef Gambie amul lu ñuy def lu ma ump ndaxte damay fekkee man ko bu nu mitinee ba pare xibaar bi maa koy jàllale communication maa fa nekk durant campagne yi ba fi may waxee ak yow nii bu ñu ma tënkee ba noppi man maay jàllale xibaar bi maay def bande annonce bi maay séddale lépp partage mu jàll ci panel yëpp kon tey ci nan la mun a nekkee responsable Pastef Gambie Aïssa Fati bi te man xawuma ko Frédéric xamu ko Yacine Dieng xamu ko Alassane Niang xamu ko Grand Mola ak